Même la communication avec les gens, on se rend compte que yow mii di déglu même soo àndul ak dal boo deful attention nit ki di nga ko induire en erreur parce que di nga orienté waxam foo xamante ni soo teeyi woon tuuti ba récupérer tous les éléments di nga ko doon gën a mën a orienté nañu ànd ak dal liñ naan tout ce qui brille n'est pas or lépp liñ ñuy nettali ak liñ ñuy wax de forcément ce qui est et la plupart du temps c'est pas ce qui est mais surtout suñuy jël suñu ay jugement ak di jël suñu ay décision si ay base yoo xamante ne en fait nekkul ay base yu leer ak ay base yoo xamante ne dafa tegu après dafay compliqué pour que ñu mën a rectifier je le répète jamono bi dafa doy waar nit ñi nekkatuñu juste ci phase worante bon après ça dépend de ce qu'on appelle wor parce que da ngay gis koo xamante ni day ñëw taxaw daane nit ki daf maa wor alors que nit ki li mu def l'islam ñaawalu ko aada peut-être moo koy ñaawal léegi nit ki daal koy interpréter comme wor mais en tout cas ci li nga xamante ne moom la yàlla nangu ni que loolu mooy wor nañu def attention te xam ni que lépp luy ñëw ci ñun dañ ci war a ànd ak dal analyser ko bien comme il faut teg ko fi ñu ko war a teg avant ñuy mën a jël décision dans ce sens.